Aïda Samb la ñu taxawaat tey d'abord ñu lay wax sigil ndigaale ci li ñu bokk ki nga xam ne moo di Djiby Mbaye Aïda ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk yi. maa ngi leen di fay bu baax di am mbégte tey ku fi ñëw xam ne nit ñi naxar la ñu am parce que tonton Djiby Njimi nit la boo xamante ne woon vraiment. papa ñëpp la woon. surtout man mi nga xamante ne nii maa ngi woon Super Étoile. mu nekk suñu papa nekkoon suñu xarit. foo ko gis tey kaf forêt boo ko gisee bëñ ngay njëkk a gis mu nekkoon aussi nit bu baax a baax. donc loolu moo waral tey si suñu teewaay fii nii. alors Aïda tey boo ñu doon ñëwal tuuti ci Djiby Mbaye mi nga xam ne bokkoon ngeen benn bërëb moo di Super Étoile tey biñ la ko tàggee naka la nga ko dundee premièrement. naxar ñu ñëpp am naxar tey képp ku nga xamante ne nii tey yaa ngi liggéey ci yëngu rek si mbiru aar rek am nga lu la naxar yi parce que moom icône la woon si musique sénégalaise. du ma ne sax sa musique sénégalaise mais ci àdduna bi yëpp. parce que je pense que ne il a sillonné le monde avec Youssou. donc international ñëpp a ko xam. donc tey bi ñu yëgee génnam àdduna. ñëpp am lu leen naxari ñëpp am lu leen metti parce que nit ku baax la woon. Djiby boo ko tonton Djiby soo ko gisee man daf ma yeboon. bu ma gisee dama parce que man doomam mooy sama xarit Maman Mbaye mooy sama xarit. elle fait partie de mes meilleurs amis. donc bu ma gisee dinaa ma an sa xarit. donc ñu waxtaan si ndeysaan mu xas ñu maak maman di ñu xas lu ne la ñu daan wax. donc mu nekkoon vraiment nit ku baax. lu bu toogee ak yow lu muy njëkk a wax reetaan ka foo ree tooñ la xas la affaire yooyu donc vraiment ñëpp ñàkk nañ mais aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk Super Étoile ñoom ñoo gën a ñàkk. donc may profité ci occasion bi di ko jaale toute sa famille. ta Awa Gueye plus particulièrement nag Youssou Ndour bi nga xamante ni nii tey. vraiment moom mooy njiitu Super Étoile ñun ñëpp ñu nekkoon fa. donc ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. alors tey aussi boo ma doon fàttaliku tuuti ci yan jotaay ngeen mujjee toogandoo waxtaanee ko ki nga xam ne moo di ni nga ko waxee di Djiby Mbaye. je me rappelle bien Youssou bi muy joué Gambie lañ mujjee gisee mais pas Gambie bi beneen je pense que beneen Gambie daaw man gëj nañ gisante parce que ren Youssou bi muy joué Gambie dew ma woon. bu ñu gisante bu gisee sama borom kër Abbas goro la koy wax. donc bu gisee Abbas da koy woo naan ko sama doom bi foofu kaf reetaan ak yooyu goro Abbas bi mooy wax nii rek ci bi mu ñëwee ci dernièrement Gambie bi passé daf ko seen rek daw wàcc oto bi ñëw ne ko goro nuyu ko donc ñoom ñëpp doom lañ ma jàppee. ba ci sama borom kër goro lañ koy woowee donc vraiment mu nekk perte boo xamante ni ñun ñëpp la affecté parce que man ci veille bi laa jugee Gambie. maa ngi woon ci levée du corps bi aussi. donc vraiment ñëpp am lu leen naxari ñëpp am waaye nag yàlla moom. ay mbiram moom moo xool nu mu koy doxalee. ñun njëkk la rek waaye bu neexee yàlla ñun ñëpp ay dem wuyu ji suñu borom. donc ñu koy ñaanal fi mu tëdd tey gënal ko fi mu jógee. suñu borom yërëm ko jéggal ko. te tàbbal ko àjjana firdaws. amiin waay d'accord. maa ngi lay fay bu baax. relation yi ñu amoon mooy moom sama papa la ñu bokkoon aussi Super Étoile doomam aussi Maman Mbaye bokk ci samay xarit mën naa ne elle fait partie de mes meilleurs amis parce que depuis des années xamante plus de 15 ans donc dañu dem ba day nekk ay mbokk te ay mbokk lañ parce que ta Awa Gueye sama suñu mbokk la gawlo la comme man. non gëjoon nañu gisante nag vraiment gëjoon nañu gisante parce que man ça fait un bail soirée yi Youssou mujj joué yëpp donc joué wu ma si donc loolu moo tax gëjoon nañu gisante mais vraiment génn àddunaam bokk na ci génn àdduna yi nga xamante ne tey métti na trop si képp ku nga xamante ne tey artiste la. alors Aïda naka nga gisee solidarité bi nga xam ne artistes yi def nañ ko bi Djiby Mbaye wuy jee sa borom ñu gis ne ñëpp teew nañ fi Wally Ballago Seck ba gis na fi tey sax ki nga xam ne moo di Assane Ndiaye benn solidarité boo xam ne nii gëj nañ koo gis ci nga xam ne moo di musique sénégalaise. mais loolu moo ñu war ñun artistes yi tey ñun lii moo ñu war bokk ndey ak baay ku sa morom am bànneex nga bokk ak moom ku sa morom am naqar nga bokk ak moom. parce que liggéey bi ñuy liggéey loolu moo ko waral. ñun liggéey bi ñuy liggéey dañu war a boole ànd bokk benn say nekk benn di jëkkateendoo di dóorandoo
donc tey li am ni donc man lu ma rafetlu la te loolu moo war a am loolu du tey rek la war a am dafa war a am fépp du sax bu nit bi amee naqar rek mais même nit bi bu amee bànneex aussi nit ñi dañu war a bokk ko ak moom bu amee naqar aussi dañ ko war a bokk ak moom parce que on est une famille quoi waaw léegi lan nga ñu mën a wax ci moom nit ku baax la boo ko gisee bëñam ngay njëkk gis reetaan kaf fooree fu ñu toog doo ñëpp fu ñu toog moom ak tonton Assane Thiam fu ñu toog doo ñëpp da ngay reetaan rek parce que ñoom noonu la ñu mel donc c'est nit ku baax la nit ku baax te wax dëgg yàlla bëggul woon lu dul Serigne Babacar Sy ko ñu koy ñaanal yaakaar bi mu am ci Serigne Babacar Sy yàlla na ko fekk ci bàmmeelam ci taxi léegi tey bi nga demee ba yëg kiis bi tam am sentiment bi ñëpp am naqar métti parce que xajoon na fi ba si kanam waaye yàlla lu mu dogal aussi amin rek ngay wax. mais duñ la teelu yàgg mais lan ngay dénkaat njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi ndax boo ko xamoon Djiby Mbaye xam ne jàmbaax la liggéey la xamoon ak jàmmu yàlla mu bàyyi fi njaboot yoo xam ne nii mën nañ ñu wax ne dëgër nañ dëgërul tey en tant que doom di rakk lan ngay dénkaat njaboot gi nga xam ne. comme ni ko Youssou waxee rek ñu wax ci keroog si levée du corps bi tonton Jimi daf ne ko. njaboot gi bu ñu tasaaroo mun a njaboot gi bu ñu tasaaroo donc ñun aussi loolu rek lañ leen di dénk nañ fexe ba njaboot gi nga xamante ne Djiby moom la fi bàyyi bu mu tasaaroo incha allah jërëjëf merci beaucoup waaw Aïda Samb moo nekkoon noonu moom moo ne témoignage ci ki nga xamante ni moom mooy Djiby Mbaye mu nekk koo xamante ni comme ni mu ko waxee Sénégal yëpp a ñàkk musique Sénégal ñàkk waaye rawatina ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ak waa Super Étoile ngay ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana gën a kawe Aïda Samb mi ngi noonu moo nekk noonu di dem ndeysaan mu def témoignage bu am solo ci nga xamante ni mooy Djiby Mbaye ñaan yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ñu ngi fii ba tey ci sarax bi nga xamante ni moom la ñuy defal Djiby Mbaye muy 3e jour gis nañ fi artistes yëpp ku nekk ñu ngi fi macha allah li def témoignage yu am solo ci moom mu nekkoon daal li ñëpp wax mooy dëgg nit ku baax la woon nit ku fonkoon diineem la woon ku bëggoon doomu aadama yi di retaan la woon ku amoon yërmande la ci ñi nga xamante ne da leen doon jàppale ndax liggéey bi moom yaakaar naa ne Sénégal fii kenn du ne musique Sénégal te doo tudd Djiby Mbaye ñaan yàlla yërëm ko xaare ko àjjana. Aïda Samb moo doon def témoignage am noonu waaw mu def témoignage ndeysaan témoignage yu rafet comme ni ko ñëpp defee suba ba tey ku nekk ñëw na fi def témoignage bu nekk témoignage yoo xamante ni ñëpp benn wax la ñuy wax mooy nit ku baax la woon nit ku fonkoon diineem la nit koo xamante ni dafa respecté woon doomu aadama yi julli fu mu ko fekk day bàyyi lépp dem def ko macha allah. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.